asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali leen ak seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag mooy vidéo numéro 5 vidéo numéro 5 ci lañ leen ñëw ajouter mode de paiement ci AdSense nan ngay ajouter compte bancaire ci li nga xam mooy sa AdSense pour mën a jot sa ay paiement waaw bu ñu la ko AdSense laajee voilà. boo xoolee li tax ñu indi ko fii directement mooy maanaam bu fekkee comme ñu indiwaat ko fii rek ba léegi yaa ngi accueil voilà nga ñëw paiement boo cliquer paiement automatique yaa ngi page bi nga xam ne moo concerne information paiement yeeg fiscalité yeeg comme ni nga ko seetaane ci vidéo yi passé léegi boo xoolee suñ cliquer fi mettre à jour parce que dañu demandé ñu ajouter mode de paiement parce que promo lañ sëy bi bu ñu cliquer mettre à jour moo ngi ñu ñëw fii cliquer ajouter un mode de paiement ñoo bokk comprendre nga xam nga yaa ngi fàttaliku vidéo bi passé lii nekk fi woon parce que compte boobu amagul pour ajouter mode de paiement parce que amul xaalis bu mu gagné ce qui fait que paramètre bii ñu la doon wax moo nekk placé woon fii bu ko defee ñaari ñoo fi nekkoon bii placé fii parce que bii amu fi su mode de paiement amee rek mode de paiement mooy ñëw placé fii après transaction mode de paiement paramètre soo ko ñëw ci suuf comprendre nga voilà nii lay demee léegi nag fu ñu si neex ñu cliquer boo cliquer fii mettre à jour moo nga cliquer comme ni ñu la ko waxee ajouter un mode ñoo bokk ñu cliquer fii mettre à jour. bu ñu cliquer mettre à jour fii la ñuy indil mu ne ñu vous n'avez pas encore opté pour un mode de paiement ajouter un mode de paiement ñu cliquer fii ajouter un mode de paiement suñ cliquer fii léegi mu demande ñu fii ajouter un mode de paiement ajouter des détails de virement électronique ajouter des détails de chèque bii moom fàtte ko bii ci suuf boo nekkee Sénégal di monétiser fàtte ko jàppal ni nekku fi waaw am na dëkkuñ def boo ajouter chèque jot chèque bi di nga ko mën a fayeeku fii Sénégal boo fi jotee chèque bi pour nga encaisser ngandum problème la parce que banque yi fi nekk yu ko war a mën a fay duñu fay chèque bu matul $1000 nga bàyyi ko xel $1000 jëm kaw te $1000 yooyu bu ñu la koy fay itam doo dem ñu jël ko nga joxe chèque bi ñu jox la ko xaalis xobbet il faut da ngay ubbi compte ñu defal ko virement électronique kon nag jël compte bi nga dugal fii directement voilà moo tax def mode de chèque amul benn njariñ fii maa ngi fay chèque boo xam ne borom dafa defoon mode de paiement chèque ñu envoyé ko chèque bi ñëw na mënu koo fayeeku lettre bi man mi lañ ko envoyé mi ngi fii ma teg voilà mos naa ko wane ci benn vidéo kon amul benn njariñ ngam dafa obligé demander waat ñu annuler ko te loolu day tardé ñaari weer pour ñu annuler ko envoyé waat la ko AdSense soog la demander compte banque envoyé waat la ko day tardé 2 mois pour nga mën ko def voilà pour nga récupérer xaalis kon loolu c'est très important. compte banque bi nan nga koy ajouter fii ci kaw ngay cocher ajouter des détails de virement électronique ngay cocher fii voilà soo ko cliquer rek gis nga dana ubbeeku fi nga war a mën a ajouter des détails de virement électronique. léegi lu mu ñuy defal ID du bénéficiaire waxoon naa la am na ID bu ma la waxoon ci AdSense fi nga war a jël pour dugal ko fii moom lañ war a dem jëli su ma cliquer waate fii daf may génnee page bi léegi lan lay def damay teg fii souris bi ma clique contrôle téye ko bañ ko bàyyi bouton contrôle ci clavier bi ma cliquer ko bañ ko bàyyi daal di cliquer fii paiement lu muy def lii nii paiement bi day ubbeeku ci beneen page mi ngi nii ci kaw yaa ñëw ci beneen page paiement ubbeeku voilà su ubbeeku ci beneen page léegi lan laay def damay ñëw fii ma def gérer les paramètres ma cliquer ko voilà gérer les paramètres ubbeekoo ID du profil de paiement bii profil de paiement ID du profil de paiement numéro bii laa soxla voilà numéro bii laay soxla clic droit copier demaat suñu page bi ñu waroon ajouter paiement waaye nga bàyyi xel nag c'est facultatif mooy lan mooy du force bu la neexee nga def ko fi bu la neexee nga bañ ko fi def du la teree jot paiement waaye nga préférable nga def ko ci parce que bu paiement bi amee ay jafe-jafe da leen di dimbali ñoom ñu mën a situer ban compte AdSense la concerné waaw moo tax def ko fi moo gën bañ ko fay def voilà mais nag obligé wuñ la ñu coller ko fi defar enregistré nañ ko mu demande nañu ban tour moom moo ànd ak li nga xamante ni moom mooy compte banque bi nga bëgg a dugal fii si ban tour la nekk fii dama ñu def benn taxaw seetlu tuuti compte banque yi bi ngay ajouté ci sa AdSense soxlawul mu bokk tour bi nekk ci AdSense bi parce que ñoom xam nañu mën nga am AdSense yi monétisé te fekk amoo compte banque bi fii dugal mën na nekk compte banque ku la neex comprendre nga voilà man mii di wax ak yéen am na ñoo xamante ni seen ay paiement sama compte banque laa leen jox ñu def ko ci di si jaarale seen paiement bu ñëwee ñuy fay 15% parce que lu tax parce que ñii nekkuñu Sénégal peut-être dañoo def AdSense yi Sénégal soxlawoon compte banque gis ma ci internet bi am ci man confiance demandé ma accepté ko ma jox leen sama compte banque ñu fay jaarale paiement di fay 15% ñenn ñi maanaam ay mineurs lañ mënagu ñoo am compte banque voilà te des fois ñu duñ bëgg ku leen xamal ni ñu ngi gañ ñi ngi monétiser waaw yooyu yëpp am na ci loolu rek pour wax la ni maanaam compte banque yi mën nga ci ajouter compte banque boo xam ni keneen la bu la neexee ko mais nag na ne koo wóolu parce que affaire xaalis la loolu ci am solo voilà
léegi lan la ñuy def dañuy dem jëli suñu information bancaire yi parce que mi ngi woon fii ñu préparé ko voilà léegi tur bi lañ demandé fii léegi ñu copier tur bi ñu ci defa mi ngi nii Mor Lo ñu copier ko ñëw coller ko fii voilà coller nañ ko ñëw mu demande ñu fii nom de la banque maanaam banque bi nu mu tudd banque bi ngay bëgg a def compte mu tudd UBA SN muy UBA Sénégal voilà moo ngi nii ñu copier ko ñu ko copier coller ko fii nom de la banque UBA SN soo la neex tam nga def UBA def Sénégal dañ ko abrégé rek UBA SN voilà léegi fii ci suuf mu demande ñu code SWIFT bi code SWIFT UBA moo nekk nii waaw UNAF SNDAXXX ñu copier ko ñëw coller ko fii voilà moo ngi nii bu demande ñu alhamdulilah bu demande ñu dugal fii numéro de compte ñu dem dugal suñu numéro compte bi ñu am UBA numéro compte bi nag toujours da lay defal maanaam lii mooy maanaam numéro IBAN bi la numéro bu guddi bi yëpp ñu ngi def fii numéro compte mais lu guddi li yëpp numéro IBAN bi la mooy commencé fii Sénégal SN compte yëpp SN la ñuy commencé comprendre soo ko def ay numéro compte bi nag partie bi nekk numéro compte kese lay concerné lii clé bi la lii code guichet bi la lii code agence bi la comprendre nga voilà Sénégal code agence bi lay nekk lii code guichet bi wala code banque code agence numéro de compte clé numéro compte bi donc na ngay soxla nga bàyyi ko xel numéro compte bi 12 chiffres lay nekk je crois 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 voilà noonu la du juum moo 12 chiffres la ñu copier ko bu ñu ko copier ñu ñëw fii ñu defal numéro de compte ñu coller ko fi voilà copier coller nag man la neex ma koy def nii rek pour mu gaaw parce que déjà dama ko garder ci ordinateur bi su dee yow da ngaa teg kayit gi nii di ko bind da nga koy tàppe voilà ñu coller waat ko fi répété dañ koy répété fii ci suuf ñu répété ko fii ci suuf voilà numéro compte bi da nga koy bind ñaari yoon pour lu ñu ci jubloon pour xam juumoo xam nga boo ko tegee fii nga juumoon fàtte benn zéro nga defaat ko fii bind ko normal soo enregistré du dem parce que daan dafa am erreur ko defee nga rectifier loolu lañ ci jublu parce que c'est très important boo ci juumee paiement bi du ñëw waaye xel bu baax boo ko bindee vérifier jël kayit gi liir ko vérifier ko liiraat ko ba xam juumoo topp information yëpp sax laay wax liiraat benn par benn léegi lan lañ defal fii su fekkoon dafa am banque intermédiaire mun nga renseigner banque intermédiaire voilà mais bu fekkee fii nga nekk di monétiser Sénégal nga ubbi compte boo xam IBA wala CBAO wala EGBS wala Ecobank wala Citibank wala Bank of Africa li sëpp boo dugalee directement du soxla ngay def banque intermédiaire yi voilà xam naa tamit ñu defal leen tuuti promotion rek comme ni ñu koy defee donte fay ñu dara waaye ñu def ko rek parce que tam comme dañoo jàpp ni looloo gën moo tax ñu koy wax muy lan muy ku ci monétiser AdSense soo fekkee banque UBA jege na la nga ubbi fa compte soo la UBA jegewul nga dem ubbi ji maanaam Bank of Africa wala Ecobank surtout Ecobank UBA mooy première position deuxième position maanaam Ecobank troisième position Bank of Africa EGBS quatrième position cinquième position boo xam sax bu ñu amoon yenn banque dugal ko fi mais cinquième position mooy CBAO xam naa yàlla bu ñu dégg sama vidéo bi nag dama jéem a indil ay jafe-jafe mais c'est la réalité waaw CBAO ñoo gën a niil ci banque yi gën fee bëri lu ci daggaate voilà maanaam daal banque tappale la te ba pare gouvernement bàyyi leen ci looluy dëgg gi waaw parce que connaissance de cause wu laa koy waxee nag tamit waxuma ko pour sànni leen xeer wala pour contre leen mais loolu mooy dëgg gi ñi am compte CBAO ñëpp xam nañ loolu waaw banque la boo xam ne amul benn njëriñ Sénégalais yi état bi xëy na la amoon njëriñ mais ba Sénégalais yi directement moom amul leen benn njëriñ loolu entre parenthèse la rek voilà léegi boo remplir information bancaire yi ba pare nga ñëw ci suuf fii nga def enregistrer voilà nga xaar mu chargé voilà gis nga defal nañu information bancaire remplir na defal nañu ñetti numéro yu mujj ci compte banque bi su la fi defaree 4 numéro rek juum nga ci compte bi nga koy dugal su la fi defaree 2 numéro juum nga 3 numéro yu mujj ci numéro compte bi la war a affiché comprendre nga voilà nga vérifier ko bu baax léegi gis nga soo demoon nag ba bëgg a changer banque da ngay ñëwaat ci page bi dinañ la woon fi ngay jógee ñëw ci page bi modifier ngay def dugal beneen soo bëggoon dindi bi supprimer ko dugal beneen mun nga supprimer dugal beneen soo amoon loo juum fii mun nga cliquer modifier di nga defal na li nga ID bi tur bi turu banque bi gis nga numéro compte bi ak SWIFT bi loo ci juumoon rek mën nga ko modifier mais comme modifier wuñ dara ñu def annuler voilà léegi gis nga bu ñu nekkee paiement ñu demaat xaaral ñu dem accueil pour soo ko mën a ñëwaat paiement voilà ñu demaat paiement su demaatee paiement gis nga ajouté nañ banque nga symbole banque baa ngi ni ajouté nañ ko am na loo fi seetlu xam na muy lan message bu rouge bu mag bi nga doon gis fii nga dem na demandé tuñu ko lu tax parce que ajouté nañ ko ba pare voilà suñu cliquer fii action tamit moom lañ doon demandé ba pare ba léegi moom lañ doon demandé ba léegi suñ ko cliquer ci nga même page la ñuy indi def nañ ko ba pare léegi ñu chargé page bi xool ba xam dafay nekk ba léegi wala chargé page bi def ko actualiser ko
si yoon dafa war a dem parce que amatul dara lu ñuy laaj voilà nii la war a demee gis nga dem na parce que amatul dara lu ñu fiy laaj compte bi léegi amatul dara lu ñu fa war a dugal loolu nekk suñu YouTube concentré wu de liggéey chaque weer lu ñu gagné léegi ñu envoyé ñu ko directement le 8 diggante le 8 le 9 le 10 ba le 15 ñu envoyé ko YouTube mu ñëw feeñ fii ci AdSense su feeñee AdSense fii lay toog diggante le 21 ba fin du mois ñu transféré ñu ko mu dem dugg suñu compte banque ñu jot suñu SMS dem retiré ko faji suñu soxla voilà kon foofu lañ koy yemale lii mooy partie bi nga xamante ni mooy ajouter compte banque ci AdSense wala ajouter information bancaire ci AdSense voilà vidéo bii di ñëw nag incha allah rabi dina leen ñëwal nag léegi ci compte bu ñëwee ci compte nag expliquer leen di fa nekk yëpp en détail mu boucler vidéo AdSense yi jërë ngeen jëf